waaw léegi man daa am la ma laaj quoi maa ngi dégg ruumandaat datu le 2 bi le 2 juin waaye léegi est-ce que conseil constitutionnel bi amati na njariñ damaa laaj ndax conseil constitutionnel amati na njariñ la ma wax conseil constitutionnel tere teg ay tegam lépp ñu war a respecter avant le 2 avril ñu fixé date sànq dégg naa si dialogue ba ñu wax ba ñëpp ñu ne léegi daal le 2 juin leen jàpp ñoom léegi conseil constitutionnel dootul jàpp en plus tamit ñu ne la balle est dans le cas de conseil constitutionnel ñun kañ saa waay kon bi nga xamee ne yow nga ne yaay jàpp date bi jarul ngay auto dialogue jaru ko woon auto dialogue démb li nga wax waaw man bu ma neexoon ne tey mais loolu kon jaroon ngay auto dialogue neen wax dëgg après ngeen di ñu proposer ay le 2 juin fu ngeen respecté ñu waaye nag yàgg bawul dara xaw ma nag leen ngeen nar waaye jàppaleen ne moom jeexam ngeen la ma yàgg wax rek 2024 moom c'est fini pour vous ak ku ngeen mënta teg foog ngeen nangu ne maanaam population Sénégal ñoo suur si yéen mais yéen nangu leen a gëm loolu foog ngeen nangu loolu ne population bi ñoo doyal ngeen bëgg ñoo forcer seen bopp